xanaa xamoo ne jànk sama kaw la lu jëkkër fa laay zembaree lu neex di laalante lu softu. jànk xanaa man ngay waxal ki bu sama jëkkër génnee day génn sama far bi dugg damay tëdd ak moom lu neex yóbbu ko fa nga xamante ne kenn du ko fa yóbbu. xanaa xamoo ne xale góor yi mënul lu ñu dara bëgg ñoo fattaki wax man kenn du ma katt ci xeef te bajo nekk fi xamala laa bëgg nag. nga woo Ami léegi ndax këram soriwu fi. voilà dañuy woo Ami ñu dugal ko si game bi parce que game bi fa la. soo ko deful maa koy def. mais booy yi ana seeni wéjur damay faral di dégg olof mu naan doomu gaynde du jur lu dul gaynde kon dafa mel ni seen wéjur ni ñoom lañ mel moo tax ñu bàyyi leen ci at bi ñu dund lu leen neex di wax lu leen neex. ab simple vue warul yàq tax nga yàq sa dignité maanaam ab simple gis warul tax nga yàq sa valeur yàlla teg la fu kawe fu mu ñu tegul ñu. baa xam nga yaa ngi caaxaanee benn mbir boo xam ne danga naan njëkkeewu ma ko defewu ma ko mais mën na doon lu lay mbugal ëllëg bul xool li nit ñëpp di def rek nga ne du ma ko fi njëkkee mujjeewu ma ko wala du man maa ko fi njëkkee rek nga ne dama koy def wala foofu la jamono toll. foofu la jamono toll mais jamono ngi dem bàyyi la fi yow nga des ginnaaw te boobaa di nga réer sànq doo xam foo jëm leen rek ngay mun maanaam wuy walloo ku may wallu boobaa kenn du la mun wallu dañ ñaan yaa fi nekkoon lii te wax boobu noonu dafa ñaaw ci nit te nit bu nekk war na ko moytu maanaam yaa fi doon def jëf ju bon bi wala sa yaay moo fi doon def jëf ju bon ji bul jàpp ni benn mbir boo xam ne maanaam foo la rek nga koy jàppee mais dafay nekk lu kawe sa borom bi parce que borom bi nee na yaa ngi def bàkkaar boo xam ne da nga koy yëg ak bàkkaar boo dul yëg kon yow miy jigéen war nga xam ni que lenn bu ko jàppee caaxaan mun nga jàppee benn mbir caaxaan te lu màgg la si borom ba. kon yow miy jigéen yow mi nga xam ne yow yaa jur parce que du ñun ñooy jur mais yow yaa jur waliyu yaa jur xubbu yaa jur bandi yaa jur lu nekk yaa jur handicapé wala total lu mu ci met yow miy jigéen yaa koy jur. te xanaa xamoo sa doom bi nga munti am ak lu mu ci munti doon ëllëg dina màgg moom tamit doon wéjur comme ni nga doonee wéjur ay doomam taxaw naan sunu yaay sunu maama doon def lii ruslu na te ñaaw na kon loolu ay simple vue warul la ko mun may lii nag ñàkk ful ak ñàkk personnalité ak ñàkk xam sa valeur ak ñàkk dignité doon nit ku imbécile. olof kat da doon wax ni que balaa ngaa laax jaay laax lekk maanaam balaa ngaa laax ba ngay xool ba pare ba xam neex na. naka la góor lu mënee gis lii ba pare di respecter jigéen au contraire da ngay jàpp ni ko maanaam ni ngay dundoo rek ni ngay xeeñoo rek noonu ngay dundoo ba tax na bépp jigéen dinaa leen wax benn affaire baa leen tubaab bi baa leen di wax naan l'apparence est souvent trompeuse parfois apparence du la tromper dama ko yàgg wax parce que buñ la yaree fuñ la war a yaree da ngay jomm di def yenn yi parfois da ngay gis nit ku vulgaire billaahi vulgarité boobu noonu boo demee ba ci biir da ngay xam ni kii ab jaaykatu yàpp la ngeen jéggal ma ci kàddu bi parce que amul lu muy tiit amul lu muy ragal amul lu muy jomm def am sañ na def lu nekk. te chapeau waaye ak jigéen ñi nga xam ne am nañ bëtu rusukaay chapeau ci jigéen ñi nga xam ne ay yaay faan lañ yar nañ leen balaa ñooy wax dañuy xool parce que wax bal la ay chapeau jigéen ñi nga xam ne ay intellectuel lañ waay ay chapeau jigéen ñi nga xam ne dañoo tey civilisé duñ wax kàddu benn kàddu bu dépassant wala kàddu bu ñaaw. waaye chapeau jigéen ñi ngeen xam ne dañoo toog seen place billaahi fi ngeen ko téye foofu la parce que nii ci benn mbir bu bon la ñuy def di ko solal yére personnage la joué la rek mais nit ki da ngay joué lu baax nit ki da nga war a xam ni que am na ñu lay seetaan.